lu ëpp juróom benn téeméeri camion gros porteur nekk na li nga xam ne dafa taggatémbe ci frontière ca booru Kidira ak ci Moussala jëm ci réewum Mali bis bi ñu jagleel wàllum douane ci àdduna wërngal këpp buñ koy màggal ci diwaanu Tambacounda mu fekk jamono jooju nag waa CEDEAO daal di jël ay dogal ngir tëj frontière bu Mali. ñu ne ren poñ bi nga xam ne fas nañ ko yéene waxtaane ci journée internationale des douanes dafa jëm lan la ñuy fexe ba lépp li nga xam ne moom mooy xarala yu bees yi nekk li nga xam ni dafay gën a am doole ci liggéey bi. tàmbali di indi câble yi ci bureau yi ngir ñoom mun a am accès ci système informatique bi ñu mun a tamit di dédouaner di waa Dakar di dédouaner waxul doon dédouanement boo xam ne day moom dina dédouanement informatique lay doon donc foofu lañ toll kii dira am na bureau bu bees câble nañ ko ba pare li ci des mooy ñu am accès ci informatique bi rek ngir mën a tàmbali liggéey waaw recette nag moom wax dëgg yàlla agent yi ren góorgóorlu nañ góorgóorlu boo xam ne bii yàlla ràññee la ndax bu ñu méngalee li ñu defoon daaw ak li ñu def ren boobu la ko lu am solo la. yeneen marchandises yu bëri nag saisie drop am nañ ci 50 kilos environ tolluwul ni daaw nag nga xam ne presque 5 tonnes la woon ñu ko xam toll rek ci 4 minutes. ñuy waajal nag benn ngoonal boo xam ni lépp lu jëm ci wàllu sinébar bu ñu jàppoon ñu xayma ko ci juróomi tonnes fas nañ ko yéene lakk.